amna fa itam ben ndomba buñuy wax walu mak ko xamne ñi bax ci réew mi réré wuñu ndomba gi ndax yag nañu and ak mom ndomba gi ndombay karangé la gulay ari ci accident di le mussel ci say non lepp lu lay nara lor bo také ndomba gi doko gis doko deg bo togon ci barab ba jey di fa wacc bo andek ndomba gi fek jogo fa jey ji du wacc serigne bi lepp lu muy duggu bala ci dug ak yow faaw dakoy li ci xaar bañu won ko lu leer mu sorté sobu jaaro bayré bi nga xamne ku ngeen gis mu takku ko ci réew mi ci serigne modou gaynde keyman le ko jele serigne bi neena yorna ci yenen bagage yoyé modi ñett jaaralo yo xamne benn bi bay la benn bi yaay la ba ca dess dom la yaay xol fu sa doole tollu rek nga jël ca bala neex li werta woor dal modi bu la yalla maye ba nga am bi ñi wax baaji se lepp baxna serigne modou gaynde keyman an mi ñepp xam mo len di may sen seri keur bay Milou kay fay wax len malou kay fay allez up my family squad allez up bang, yes. Bang. Don la la don yes tina tina heavy boy goodbye don yes see my goodbye don yes see my goodbye don la See my goodbye, yes. See my goodbye, yes. See my goodbye, goodbye, goodbye. Goodbye, yes. Goodbye, yes. Senegal. Goodbye, ne peut pas se tan. Qui n'est que du Senegal. Voilà qui s'y gâche pour avoir une fille. Goodbye, ne peut pas se tan. Qui n'est que du Senegal. Bâti qui s'y gâche pour avoir une fille. Eh, boy. Eh, Kai. Lan nga may dawe ni la ko so loxo bi da ga motax way lo moy gisse melni kuy daw dem wala jine lan la kay fi mo fonto la la wax yow boy xama da ngay mëno bay sa affaireu yambar yi nga nekké yow du lol yeen xamo len ko en temps boy ka ko len se rudd bay ak sumu rudd bay pour man sax da nga may song ra nga mbegn boy xala mo fonto la la xama keur gi nenaal nay deugar yow fi jigeen ñi sax ño la gëna deugar yow boy sa noy noy gi nga nekké nga wara bay burum keur gi bari na wax torop mais bo xolé xam dafa deugar man bañu lol yalla ma bindé non way sa reud du baye ni sa reud du baye ni ra nga mbagn boy xex la mo jër ay reud du baye mo fonto la la xé yo na la xaar ngay nek fi dans reud bi ay boy mel na ma dé yo boy man yo boy eh bro yo tay di nga mel na xaru tabaski yow mais ki man lay mbé xolal amul dara xoma kër gi dégg ngeen ma déggo len ma amul dara ki tay bu ñëw na ko def ni xaru tabaski dama koy rendi gal ma ken atté ak mom ki dama koy rendi ki dama koy rendi teul ko ci dik keur gi amul dara hé yéna wax hé gal bi amul li ngeen di wax tay amul calme xoma yéna ko tay xop borom keur gi yéna wax hé ki dama ko may dara yo bro hé bañti baxna ko am ngi bax dé mo poudre ba eppul way mak yow ku gëna rap bop pour xam nga wone li dina dem ci jaar bi tay mu leetan ma son na torop na de won nañ ma neexal japp mu film sama bob ay leet tak nda neexul nak de waye yewet bu dede merawuma la batay de ma wowe pap njay do may li nga def nang ko xamé ay mooy la ousseyna rek nan la waye dama wax tay ngi non yow war nga ma wax dañuy dem voyage pour 2 jours ñu dem rek nga daldi tok xabalé ne de do ñibi ci pour lan amul ma becc quoi boy ma nga becc ah yow ka dama la defal le ci geural ah dama mo geural fofu ak fi bu da fofu daqul fi keur gi tamit dara daqule ci adina ambiance bek dem nak dik bi ah dem nak dik fi dafa am wala jikoy senegalais do nga fi def ah gram bu re tuti mu laal ma ngelaw am fit ta xolal boko gisee dafa fier ci limi def ta xamul ni doomam ma ngi teud marok de ba daxal ma da def lu ko sam ah paye julli ken xamul julli nga ken xamul neufal nga ken xamul c'est pas possible wax nañ ba ba dem jakk ya sacc nañ samay dal takke duma ci jëndal dal way xalaat sama ngum yalla war nañ ko woné te duma ko baye ni lay konné ak samay tankine di jabat jakk ja melni kuy daw safa ak marwa han boy fini jakk ci sama dal ñu jël toro ki xam ba bëgg yow nga def jakkati ñi jël dal ñi xam ni ñu julli ci jaamu yalla ñu bako boy alluma waxe yow nga samp sa paako bi tamit bañ ma faay mel kuy defar ay xambu ni père amo pel lu dé pel tay bo gisé néw ci bir galé bi rek jappandi man ma ko ray néw bu dé ba paré yow lu dé ba paré kay jarutu nga ci ré han
wala mu don ñaari neew bop det ah wax ma fuma fété nak yi ngay def ni baaxul fuma fété bro la la wax ah boy bro mbé téllu na ma def mais bro war na ma mbéj man mais yow yoy yaay kan ba ko mbéj du fayu hein c'est le bra pour qui tor nga ko fayu na ba taxna mu non day fay bil bayam nonu ba tok waye bu doom am guma ko do magge debin dayam bas nga yentibi da ngeena ñak jom amul len fulla amul len personnalité té dama ba ngeen genn ci man sama doom raw na len dedet yeen nak may deg bu baakha baax wax ji nak la munus yeen man war na romb sa ngeen di sanni trak sama ginnam li ngeen di wow ba teñeme gis nga liñ lay fay dañ ci fié ndax dañ ko ñak jariñu jox la ko ngay lek ñun dewuñu marok di and ak ay goor de ba ñuy taxawal ñun liggéey lañ xam xam nga yaangi ne sank bata yaangi naan duñ sa morom waaw yow fim tolni say morom lañ ndax ne nga mom nek fi yow ya yaam ya ko lijeenti waaw kon da ngay sol tuway nga ñew taxaw jakkando ñun ñu face to face lo da ngeen koy defante ak seen morom ah ti ma xol man mako fi nekkal gis nga yeen seen dugg ko genn gi sax day jeex ah keur gi du keuru bandi ba heure bu len nexé dugg heure bu len nex genn da ngeen di mëna tok ci biir keur gi mënu len ko ngeen genn ci biti may jéggalu no tax loy may jéggalu mais dama lay expliquer loy li nga yor la muntu taxaw ak yow ah ken du yor pa kanam nak la violence no violence hein non gis nga bro tay gisuma tay lu tay mu don xaru tabaski ci biir galé ba je té nga baña def lolu non boy bi dina ko jam jagata ko non koko du rendi ba fi rek ko do afa mo koy ray merci waxal ba bal mu sedd ki sarak la yow waxtan ngeen djubo ngeen amna ci ndessal mu sedd mais xolam man waxti ci popam xolama baxam ñew na ñaw na nak boy ñaw na nak li fess baana non bu yabo nga pousse bala dara dir la lal kep ku dara dir la tej na la kenel muy mak muy xale muy ku sax ci muy ñep la ci yamale wul ah wuyi ay ñi bal du dul lu len dra ah ñu fi di wax di tafaf li jëntu mala sax way kuyon mais waxal mu gaaw quoi parce que boy bi amu dara lo xamanteni mu tey tay du mu ko ray talal def ma nank rek ci boy dafa mbé mais dafa mbé talal dama lay expliquer jox ma paquet bi pare ma wax la buguma dara di tax la buguma dara tax la yaangi deg jox ma paquet bi ba pare dama lay expliquer jox ma paquet bi bari deugar bok dama lay wax xolal talal xamna tax ma nan talal da nga genné fi yagul tayo xam nga nu mu démé police mu ñuy wër té so fa démé dafa ñu yenen problème gis nga mère adu na fay da ngay bëss yeen ana fay ala xala fayati yeen nga xam ci mbéd bi ngeen di lekké ci mbéd bi ngeen di naan yeul won do lek do naan bañ nga yobaluñ ci lek motax ñu lek ci mbéd naara ci mbéd bois sa location musul manké gis nga na war ngeen sétat sen bop bu baax gis nga liñ lay fay dañ ci fier ndax dañoo ñak jarñu demuñu tëdd marok and ak goor yow li la naqal lolu la te mëno ci dara ñun ñoy gënd di def luñu saf li nga wara lijeenti moy sa doom je bo amé ay conseil nga garder ko pour yow ba nga garder ko sa doom da ne nga dang ko té diko bay bayam ñun nga yapp ñun waye di nga xam ñu nga malé na conseil bëgguñu ko sax xolo ma leena jox ben conseil te xam nga luma leen yëgal moy kër gi may borom wa légui bayu kenn momuko ndayu kenn momuko da ngeen may mëna may jamm té sen tank mu leen ko gën abal ma ci biti waxe daw ñu ngi wala prof dar li ngeen di ñak jox ñak kaas man sax waruma taxaw ci sax kër gi da ko mom kër gi di ci bay nga na sama kër ngeen dox leen rek ngay wéne talibé ak sa pot bom nga bok bela ya fréquenté ber bi rek yow ki lu wax na wa dé yow ki war na wax néna yaay ñun amuñu fabu dëgër buñu fay wa ñoo ki ku xaar goor bu fay ma do jom mi ñu na amu ñoo kenn ma do bu dé wacc di nga yag ci fan lay yow so su prix bom ñu dem man ki dafa do tek stressu aduna de mukk waye war nga wax mère bi talibé pour lum doon dina trop mère sama nak buma ñëwaaté la ko fekk dé am nga fi torop ay ndam ñoo ngi lekk doyé yo balé la bro dé bu ñaw ce pitié salam alaykoum alaykoum salam ah papa bay togal wala waxal ko lu nafsi sax xay mo fi ah papa bay lolou mom ni dem ci deej ñoo koy wax bakkan bu ñam lu do mas de ala nga waxe la da ngay gañu bientôt nit naka lay xoli nako da ngay dé lu yagul dara ndaysan papa bay nga bari ay jaxam fekke yeen nga sey numéro mbokk wo len ñu def fuk papa bay tek la ci radio bi xana xamone wiyet yow ka ci kër baax boro ci ku ja ci ku gañu te ma setulen ci ku gañu
Ok. C'est bon. Je vais appliquer la réserve. Il y a un peu de temps. Je vais vous montrer comment je vais vous montrer. Il y a un problème. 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 Il